gis naa ni mu demee ñu nangul leen lool nag parce que keroog le 8 mars daanaka ñoom ak docteur Cheikh Tidiane Dièye ñoo yendu suba ba ngoon jot préfet di woote tout le temps fa ngeen toll nañu def déclaration nañu woo xale ñu génn ñu dellu seen kër boobu waaja mu ngi woon ci roolal ba bés boobu ñu nangul leen ko kon ñooñu jox nañ leen cër waaye la may laaj mooy diggante 8 mars ak léegi ñoom fan la ñu nekkoon ndax bañ a sowee Macky Sall ba mu dem toogaat teguñu ci 20 jours mu dem fii Diamniadio tëkkuñu ñun ñëpp ne li fi amoon dootu fi am dinañ gis man may kan ñu ngi fi woon dégguma wax ji bëri ci ba bi muy mujj déclaré barki démb ne moom mu ngi ak tous les pouvoirs pas pour defar réew mi de mais pour song ay adversaire politique am ci diggante bi bañ ñuy attaqué assemblée nationale attaqué ñu ñaari yoon Casamance fan la ñu ne woon parce que tam sooy def médiation mbir mi da nga koy topp ñaareel bi charte bi lan la mën a garantir loo xam ne constitution réew mi ak loi yi mënu koo régler parce que violence constitution bi da koo réglementé loi yi réglementé ko ñu am une justice pour régler ça wax dëgg yàlla ñaata plainte la ñu déposé après des violences justice bi faalewuñu ñaata plainte ñaata la ñu dugal ci tiroir yi tëj ko lànk ne duñ ci wax kooku nag su dee loolu mënuñu koo régler foofu nga foo ne ab charte boo xam ne amul benn force exécutoire mooy tënkul kenn foog nga ni charte boobu mën na régler problème bi ñetteel bi ñun duñu nangu ku ñu tëj en tout cas man du ma nangu ku ma tëj parce que signature dafa diis soo signé ba pare ki yor nguur gi moom lu ko neex mu def te kenn du ko wax dara mais yow bis boo yëngatoo ñu ne yaa signé woon bu daloon sa kaw sax nga yëngatu ñu ne yaa signé woon charte bi bu ñu wëlbatee élection yi nga jóg ne du fi amee ñu ne yaa signé woon loolu mooy danger bi nekk ci signature yooyu su dee ki lay signaloo amul benn jumtukaay benn kilifteef pour ñaar ñi muy signaloo mu mun leen tënk ci loolu ñu signé loolu mooy danger signature bi ñetteel bi nee nañu charte la ñu bëgg mais charte am na ba pare nañu waxaat wax ji bu leen fàtte ni woote nañ fi ñaari yoon dialogue national ana dialogue national boobu keroog mois de mars ba ñuy waxtaan ak kilifa yi sëñ Bass Porokhane maa ngi koy nuyu di ko ziyaare ñëw ñu waxtaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër yónni ko bi mu ñëwee ñu waxtaan dañoo déggoo ñu ne ko lépp dinañ ko teg ci suuf ndigal la mu ne sëriñ bi dafa ne lépp lu ngeen jàppoon da ngeen ko tënk ci kayit jox ma moom moo koy yéet Macky waaye daf leen ñaan ngeen teg ci suuf ñu teg ci suuf daal di bind suñu mémorandum jox ko mémorandum boobu yéen na ko Macky waaw juróom-ñeenti weer romb na fan la mémorandum bi toll parce que ci lañ ko ne woon ña boom xale yi il faut ñu jàpp leen def enquête jàpp leen juger leen tëj leen ci lañ ko ne woon ñi ci gaañu ak ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci il faut nga indemniser leen ñun de dajale nañ li ñu mënoon yëpp ay millions joxe sëñ Mountakha yëkkati na 50 millions joxe ana lu Macky Sall joxe ndàmpaay kan lañ ko jox ci xale yi parce que yëfu soxor ak fayantu rek moom loolu la xam waa kayit boobu ñu ko joxoon ne ko ñetteelu mandat dafa war a jël engagement public ne loolu dootu ko fi tudd defe naa fukki poñ moo ci newoon loolu charte la fan la toll ñun signé nañ ko ba pare dem def suñu déclaration de Bignona M2D bind suñu charte bopp jël engagement à la non violence ba pare woo leen ñoom pour ñu jël même engagement bi boobu ba léegi attaque dóore
saaga loolu lañ ci jël loolu lañ ci récolté lii mooy dëgg bi nañ ko wax. ñetteel bi mooy toujours ni ma ko waxee ñun jàpp nañ ni fi mu toll nii la mën a régler problème mu violence mooy réew mi dafa am ay loi am justice am administration ñiy def xam nañ leen na ñooñu ñëpp def seen liggéey violence jeex fi lu ko may nag ku nekk dina jël matuwaayam ba saa suñ la songee nga mën a aar sa bopp te loolu yàllaa ko njëkk santaane. ma daaneel nag ci poñ bi ci li jëm ci wàllu justice ndax yéen ñëpp gis ngeen ni mouvement bu mag am na barki démb waaye li xew dafa wanewaat rek ni justice amul indépendance au Sénégal may masawu nag magistrat yu bëree bëri li ci ëpp nga xam ne ay gor lañu ay patriote lañu ñu jub lañu ñu gëm seen liggéey lañu waaye ñu leen di xeex di leen xoqatal ak di leen ber parce que su ñuy nommé ci yenn poste yi dañuy dem seet lu gën a nooy ak lu ñu gën a mën a manipuler moom la ñuy dem jëli ku ci am dignité am personnalité am ñu jàpp la sànni la fële ci xaj loolu mooy li fi xew li ko andi nag mooy président de la république ak ministre de la justice waruñoo siéger ci haut conseil de la magistrature loolu xewi na fépp munoo am séparation des pouvoirs ci cadre boobu te tontu bu ministre bi tontu kenn ci juge yi ko ne lii nga def du yoon am courage wax ko fa mu ko war a waxee ci kanamu président mooy dañoo soxla foofu ay magistrats ay juges d'expérience loolu wane na ni c'est l'exécutif qui choisit ses juges ku la ëmbal nag wala ku la abal ay gët fi mu bëgg nga xool ngay xool looloo fi am kon bu ñu kenn wax indépendance de la magistrature loolu amut. ñaareel bi mooy ñi ñu tànn ñëpp man annoncé woon naa ko bu yàgg su ngeen demee sama post bi ma def sama page Facebook le 14 juillet laa leen ne woon kii ñuy wax Amady Diouf la ñuy yóbbu procureur looloo tax dossier 94 milliards yi nga xam ne mi ngi woon ci kaw taabalam mu gaawantu def ko classement sans suite ci loo xam ne du dëgg ndax ba mu koy def boobu jamono chambre civile tribunal hors classe de Dakar jël na décision ba dëggal ma ba ne nañu delloo famille Thiandoum intégralité titre bi loolu nag suñ ko waxee mooy 94 milliards dañuy jox jàmbur xaalis bu ñu sàcc la xaalisu réew mi la bu ñu jox ay nit ci loo xam ne moomuñu ko. ab juge ni muy gisee loolu nekk chambre d'accusation gaawantu ne maa ngi koy classé sans suite te lan la wax li tax mu classé ko sans suite weddiwul ni càcc gi am na de mais nee na kii yooxu wëpp sàcce yi du moom moo war a yooxu wëpp sàcce yi masalan sàcc dugg na cib kër